asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki soppe Seydina Alassane Salam yëpp di ginnaaw màggal Seydina Alassane Salam yi fas yéene toppaat ci tànk yi wéyal liggéey bi tàmbaliwaat ci topp mboorum Seydina Alassane Salam topp ci jaar-jaaram fu mu mës a jaar rek lam fa bàyyi ci ngëneel ak tawféex ñu fas yéene ko taataan jébbal ko umma islam yëpp ñu mën cee jariñu gën a ragal yàlla xam fi ñuy jaar ba maytu àq yeeg bàkkaar yi te musul ci saytaane tey jii di jeudi le 2 novembre 2023 ñu ñëw fii ci Touba Héliport seet si ku ñu wax sëñ Xaban Thiam daan jataay ak Seydina Alassane Salam jataay bi nag bëriwul benn la waaye nee dana ko nettali bu ci bàyyi ko it danañu wax lim jëlee ci mag ñu wóor ñu nettali ko ginnaaw gi ku ñu wax sëñ Murid Sall moom it dafa seen ci yëkkati ay kàddu leeral ñu digganteem ak Seydina Alassane Salam jublu ci rek yaatal ko ngir umma islam mi gën a mën a ragal yàlla ak jaamu ko waaye itam gën a mën a wekk sunu mag ñi xam ne suñu borom wàcce woon leen ci réew mi ñi ngir ñu jaamu suñu borom ci jaam ñi seen mbokk Adama Salam bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu mbokki julli mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu gën jaa tedd nii tuddi ni siyaar bu baax a baax a baax ngir jëmi yàlla ja maanaam am yéen itam ñu waxtaan ci jëmu ju tedd farkal la yoo xam ne yàlla nu baaxee kenn ci njabootam mu teew fii ci sunu kër ngir dox kóllëre rek ak tànk yu baax sëñ Adama Salam sëñ Adama Salam ci toppatoo si turandoowu baayam boo xam ni moo joxoon ndigal ci nañ ko tuddee ma tudd ko kon loolu mu def lu am solo la bi yàlla dogal na ñu ñëw nag ba nuyoo ba noppi mu ne bëgg naa xam lenn ci li nga xam ne moom nga xam ci sëñ bi nga baaxee na ko rek ma ne ko sëñ bi de yàlla dogal na su am jotaay moom bariwul benn yoon la boobaat damaa demoon Touba yóbbuwoon addiyee daayira suñu usine bi may liggéeyee doon jëriñ daayira Sëñ Tuubaa ba amoon fas yéene bu ma ñëwee ba njaareem wàcc noo ma de ba gis ko rek siyaar ko def ko bi ñëwee ba garas Koolax ma wàcc bàyyi wata mu continué Ndakaaru man ma jàdd fas ko yéene siyaar bi ma doxee tuuti dajeeg benn borom watiiru fas ma nuyoog moom ni ko man de sëñ bi damay laaj sama benn sëñ bi nekk fii ci njaareem mu ne ma nu mu tudd ma ne ko sëñ Alassane Salam mu ne wax nga dëgg de xam naa ko de xanaa damaa ne ci yoon rek waaye nag boo wéyalee continuer bala ngaa ci bi watiir yi bala ngaa dugg ci biir di nga gis na nga laajte ku ñuy wax Aline Diop borom watiir la xam na ko bi ma ñëwee ba jubleen watiir yi bari nañu lool tubarkàlla waaye ma gis benn borom watiir ci sama wetu càmmoñ mu toog moo keneen ci watiir bi di waxtaan mën nuyoo ñoom yaa sante ñeen ku baax man de dama fi laajte sama benn sëriñ am ku ma tegtal ni ma boo gisee ko ñax Aliou Diop xam na ko borom watiir la mu ne ma man de Aliou Diop laa tudd ma ne ko man de sëriñ Alassane Salam laay laajte ñu ne ma xam nga ko mu ne xam naa ko de waaye nag damaa ne ci yoon waaye kii ma toogal ci watiir bi xam na ko te mën na la caa yóbbu ma ne kon de alhamdulilah sëñ bi kon na nga dimbali ban gis ko mu ne ma waaw ma ne ko li nga fa yóbbu nu muy toll mu ne ma 4 fukki dërëm sëñ Aliou Diop moom ni ko fanweeri dërëm la yóbbu ko mu ne ma yéegal ma yéeg bi ni ñëwee ba dugg ko yoo yéeg ca tund wa mu ne ma sëñ bi yow ki ngay seete moom xam nga ko man ko xanaa ci dégg-dégg rekk de waaye bëgg koo xam loolu bëgg koo gisit nag mu ne ma sëñ bi da ngay jëm ci ku kéemaane de man ko waaw loolu yàgg naa ko léegi ci moom mu ne ma li ma xam de mooy bu fekkee la seto doo ko gis man ko man di wax dëgg yàlla xuma ci naa bopp dara xam naa ne fas naa ko yéene siyaar rek de
mu ne ah mais di lii ma la wax moom lu wér cëng la loo mën a waat man ko alhamdulilah nan dem rek ñu daal di ñëw bi ñëwee bi ci buntu kër bi kenn ci njabootam Baye Daam Salaam moom laa fekk mu toog ci bant bi ci buntu kër bi nii yor ku du sam muuru ma daal di nuyoo mooy salaamaaleykum waaleykum salaam fekk jox naa borom bi li digg woon aleykum salaam ma jox ko loxo ni ko salaam mu ne ma sant ba ma ne ko caam la mu ne ma caam ma ne ko salaam mu ne bokki fan ma ne ko bokki caari géej ah xanaa yow yaay bàyyi mu caam jaaje ma ne ko maay rek bàyyam mu ne yaay bàyyi xabaan ma ne ko waaw wax nga dëgg bàyyi xabaan na nga def ma ne ko sant rek mu ne yow mos na noo gisee Kaolack kër Ibrahima Ñang ma ne ko wax nga dëgg di fàttewuma ko de man de xàmmee naa la mu ne wax nga dëgg am nañ bokki caari ma ne ko ñëpp nga fa mu ne bàyyam de wax nañ dina fi ñëw ma ne ko waaye bàyyam de jamono yi sax ba may jógee caaro yi boobu Kaolack googu la deman ginnaaw bi nag xuma ñëw na sama ginnaaw am déet waaye boobu maa ngi fas yéene siyaare sëñ Saliou yóbbu daayira bi ñu daal di woy su jàmm sant mu ne ma ne ko mbaa ndax ko baax kaa ngi fi mu ne ma waaw ma ne ko man de moom laa bëgg siyaare nii moo tax a jaar di fii de tuwaa laa jóge nii mu ne yow de kon dañ laa dimbali ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin mu ne dañ laa dimbali de ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin waaye mi ngi fi mu ne waaw mi ngi fi de nan dem daal di jóg ma topp ci ñëwee ci ëtt bi soxna yaa ngi féete ne man salaamaaleykum nuyu leen ñu alayhi salaam fay ma bàyyi daam ne ko bàyyi mu caam jaaje bàyyi xabaan moo lay nuyu di la siyaar mu ne ko nee ko bismillah mu dal ma koy joxoñ daal di wëñu ko may ma summi ko samay daal di ñëw ndànk ba ci buntu perog bi fi mu nekk néeg bi ne ma daal di raam daal di koy jox salaamaaleykum wa aleykum salaam ma jox ko loxo di ko salaam mu ne ma sant ma ne ko caam mu ne ma caam ma ne ko salaam daa ma sant mu ne bokki fan ma ne ko bokki caari géej mu ne ndax xam nga Ibou Sène ma ne ko waaw mais ndax dooma nga fa wala kenn nekkal na ko man ay dooma nga fa de mu daal di wéyale jàmm sant bi mais ñi ma tugu laaj lu mu koy laajee te waxaatuma ci dara mu daal di wéyale jàmm sant bi ma ne ko mu ne ma kon da nga fee ñëwoon ma ne ko da nga fee ñëwoon ci sëñ Saliou Mbacke laa jógee dana yóbbuwoon ab daayira sëñ Tuubaa ma man pas saison nag bu ma fa jógee moom bala maa dellu damaa ñëw ba siyaar la ba noppi rek kon de dañ laa dimbali ma ne ko alhamdulilah dañ laa dimbali de ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin mu ne ma topp si waaye xam nga kilifa ñëwee ko ñëw ko lool ma topp si xaw ma topp si bu baax laa wax ma topp si bu baax ba jege ko lool ma sëgg am lu ma wax moom tuuti ma génn néeg ma moom tuuti ma génn néeg bi de mu ne ma dañ laa dimbale ndax man de fii képp koo xam ne kii yàlla dimbali na la nga ñëw fii jóg siyaar sama ngi jëmi yàlla ja fii bëgg ma ci sa xol mu ne ko waaw mu ne ma di nga tàbbi àjjana te kenn dul isaab ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin mu ne waaw daal di wel suñu waxtaan dem ba mu ne ma maanaam am na jëmm junne si yow waaye bu ko yàlla dogalee bis bu feeñee jamono nag ma ko tuddee ma ne ko insha allahu rabbi sa borom dogalee de insha allah dinaa def loolu ko wax de kookee nag moom nag doom ji dañ Adama doon seet si turandoo bàyyi woowu ak it xam naa dox ko léegi googu ak dox tànk yu baax rek yam la mu doon ci wéyjër mu tedd wa waaw ndax moom lu baax rek laa dox ak lislaam rek waaw ginnaaw bi nag dégg naa ci moom ay mbir yu yéeme yoo xam ne suma ko dégg ci kenn nit ci àdduna
bi yàlla dogalee nag ma ñibbi amoon nag yéene lool di siwaat fii def na am ab diir nag waaye xam naa lu saa war noonu nu gisewaat rek ma bëggan del siwaat njaareem siyaase ko nag yoonu boppam woo xam ne dama ko siyaase rek ba yàlla dogal benn jëmmi bis ma julli fajar ba noppi julli suba daal di yor sama kurus nii ci sama jullikaay yor rajo bi maanaam ñuy tàgge ba tudd aw turam ma ni peut-être ñu wax ni wàcc na liggéey foofu dafa mel ni damaa lafañ xamatuma ma jóg mënumaa dox mënatuma dox ma jóg dem ci sama mag sëñ ma mbay ko bàyyi mu tàmm boobu muy wax ni ko jéggi daal xibaar bu doy na waar mu ne ma ba jàmmal ma ko jàmm xanaa jàmmee jamono ji mu ne kàllamal ko sëñ Assane Sa mu ne ma loo ci digg man ko xanaa ñuy wàcc na bu tudd yàlla ba am bis ba naa moo jubul altine la waaw mu ne xam nga bisu ñaan ba ma ne ko altine la ñu wax ci la ñu koy ñaanal de mu ne mbaa di nga ci dem ma ne ko fas naa moo fekkee di nu dund kay dinaa ci dem altine jot nu daal di waaj fas yéene dem njaareem bi ni ñëwee ba njaareem man comme moom demal naa ci kër ga nu ñëw boo foofu ci garage Kawlax bi ma daal jël benn taxi ni ko sëñ Assane Salam de laa bëgg a dem waaw xam naa ko de beneen sëñ bu baax ñëw taxaw dégg naa ma ne sëñ Assane mu ne ma yow kooku nga tudd moom laa soxla ma ne ko fa la ñu jëm de mu ne man mii dafa laa bëgg a dem ma ne ko bisimilah ci kanam oto bi mu daal dugg ci kanam maag sama mag jooju ak Badara nu dugg ci ginnaaw waa ji naka nu dugg rek fi muy taalee oto bi rek sëñ boobu daal di làmpoo sam bëgg a fay oto bi fekk man ba may duggee rek laa ko daal di fay man bëgg a fay oto mun ko am na ko fay ci ginnaaw de mun ko ana ko def loolu mun ko kenn na ci ginnaaw de mu tudd yàlla ñu daal départ waaye laata ñoo ci kër gi mu ne ma sëñ bi ki nu jëm ku yéeme ngoog ma ne ko wax nga dëgg de mu ne ma diw de sama xarit la te defe naa ne ñëpp mu jën fi moom yaakaar naa ci la bokk mu ne moo ma ci wax nag mbir mu wér mu doy waar mu yéeme ma ne ko waaw mu ne ma man de damaa xëy si di ko siyaasi ñu ne ba ma ñëwee ba ma nuyoo moom jàmmal sewun tuur sax waaye mi ngi jul benn ko rek man daal sukk toog ab diir waaye ni ma ko fekk daal bokkul na ma daan def ab diir baag ma ne ma diw ma ne ko salaam mu ne ma ndax xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw dégg naa ko de mu ne ko dugg na ci néeg bi léegi de dugg na ci néeg bi léegi ma ne mu ne ma ndax xam nga Jibril alayhi salaam ndawal sunu borom loolu tedd loolu mu ne ko waaw mu ne ko dugg na ci néeg bi léegi mi ngi toog ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne suñu néeg moom dee na waa di xam nga sëñ Bamba Xaadimu Rasuul la mu ne ko waaw mu ne ko dugg na ci néeg bi léegi Jibril jóg na foo mu toogoon ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Bamba nga fa toog mu toog ci wetu sëñ Tuubaa daal ni ko ñeent saa yu mag yu tedd yooyu Ababacar Omar Ousmane Aliyun ndax xam nga li mu ne ko mu ñoom ñëpp dugg nañ ci néeg bi ngóor gémé nett lii de ma ne mu ne suñu néeg bi moom doy na war si sam xel ni na toog tuuti mu ni ma Seydi Aj Malik radiyallahu taala anhu xam nga ko mu ne ko waa dégg naa ko de mu ne ko dugg na ci néeg bi léegi nee nañu nga génn may leen tuuti
dañu maa bëgg a jullee bu ñu ma jullee nag ba noppi bu ëllëgee su ma fi jógee su ma kenn julleewul sax baax na da ngay dem na la ci buntu kër ba te déglu ma su ma la woo na nga ñëw moo ma wax lii moo ma nekk lii loolu nag di mbir mi yéeme waaye ca sarax sa ku ñuy wax góor sàmb xaritu saaliwu la woon saaliwu salaam moom de keroog moom ci nett lu bare bare ci ay mbiri sëñ bi moom nag mel na ni daana bari lu muy siyaar si ku tedd ki ñu ne ma day mos na maa ñëw ci moom toog joxtaan ak moom nee na benn bis ma ñëw toog néeg wala toog sëñ bi waxul dara te ne boo man damay xëy war a liggéeyi waaye ne yoruma sax addee ñaar dërëm laa yor rus naa ko jox ñee ma toog ba mu yàgg am ku ne asalaamaaleykum ci buntu kër bi ñu alayhi salaam mu dugg ci biir kër gi bay ci atti bi sa jigéen ñi asalaamaaleykum ñu fay ko mu ne ndax sëñ baa ngi fi ñu ne ko waaw mu ngi fi de mu ngi foofu de nee na kooku góor nee na kooku ne ñaara mënu ko hey waaye tax mënu ko hey mu taxaw mënu ko wëññikul mënu ko ah sëñ bi mënu ko dama ne wëññikul laa wax mënu ko ah sëñ bi teg maa dimbali ma fa ma jógee daa sori mënu ko wëññikul bul agsi góor ne maa teewe lii kooku wëññiku mu ne ko ba génn kër gi mu ne ko góor jógal jëlal satala gi mu jël satala gi mu ne ko tànkam yooyu fu tànk tegoon sotti ko ndox ba mu taay ba mu génn kër gi bisimilah jàmm mos ngeen di gis ko sawar a lekk ba fu mu taxaw day tàkk moom suñu asan moo ko loolu suñu asan ko wax loolu waaw góor waxtaan na ci yu bare ak dikkam jamono ci jamono yontu yàlla Isa waaw ba ci yontu yàlla ma alayhi salaatu wasalaam demoon naa ci moom fa ma jaar ak moom yëpp waxoon naa la ko waaw jaar ci dafa gudd lool li ci gën a ràññeeku bi ma fay dem sama kër laa jóge ci njaareem mooy kër gi ci armeel yi kër gi ngay bàyyi sa loxo càmmoñ dugg ci armeel yi dara digganteem ak armeel yi njaareem yi dara doxu fi foofu laa jóge day dem ci moom bi may dem ci moom dama sama tante laa fa nekkaloon ma ne ko man de tey damay dem ci sëñ Assane Salam mu ni ma murit sëñ Assane Salam de boo demee ci moom lu mu xam ci yow dala koy wax ma ne ko su ma demee ci moom lu mu xam ci man mu wax ko mu ne ma ma ne ko waaw ma daal di dem ba kër gu mag gi buntu bu njëkk ci féete nii moom yoon woo ngay jubal mais ni ku jëm kër sëñ Mbaye Sarr ma dem ba ca kanam ma laajte ñu ne ma kër gaa ngi nii ma duggee kii bu njëkk bi laa fekk soxna yi man nuyoo asalaamaaleykum ñu fay ma ne damaa ñëwoon di ziyaare ci sëñ Assane Salam kenn ci ñoom daal di jóg daal di yoon ci sàkk bi ni ma nga nee toog mu toog ci buntu néegam yor benn poto tamaate tamaate yi ñaari yooyu yu xewoon ñaari kilo yi ndox def ci ndox ba mu fees jàkkaarloog jant bi di sang ci ndox mi di sotti ci kawam mi ngi sol boobu benn ensemble fiche boobu ñu doon wax guerre jeex na guerre 39-45 bi mu jeexee tubaab yi ñoo ko mayoon nit yu ñuul yi parce que boobu ñàkk am na fi trop ñu doon ko wax fiche guerre jeex na mu doon fiche bu bleu clair daal popeline bu weex bi ñuy sàngee ñu génn àddina mu def ko couleur bleu clair ensemble la ci sol caaye ak turki xaw ma xaftaan sama kii daal
seen kii yi ñoo daan sol ma ne ma doo daal di dugg asalaamaaleykum daal ni waaleykum salaam wa rahmatullah daal ni ma ndongo li doon say tànk ma ne ko de man de sëñ Assane Salam laa doon ziyaare si dégg ak baaxam ak nitu yàlla ki mu doon loolu rek moo tax ma jóg di ko ziyaare si mu daal di jóg taxaw te jóg du doy waar taxaw daal di dëgg tànk yu dëgër dugg ci néeg bi ne ma egsi ci néeg bi ma dugg mu dem toog ci lal bi ma bëgg a toog ci suuf mu jàpp ci sama mbagg di ma doo toog ci suuf man ko sëñ te ma bàyyi ma toog ci mun ma doo toog ci suuf fii ngay toog ci sama wet jam-jam bañ ko xare ba daal liggéey ba mu fa amoon won na ma ko dindi yaram won ma ko xool ko mu dugg ubbi armoire am lu mu génne ni ma gis nga lii ma ne ko naan mu summi kawas yi mu soloon am na xaatim bu nekk ci digg tànk bi mu won ma ko nee na ba liggéey ba wàcc ba dugg ci am gi raxasu ba jàpp génn ba tudd yàlla rek yem ci moom ñu ma asalaamaaleykum ma ne ko alayhi salaam ñu jàmm si ma ne ma mi yow fii nga dëkkal ma ne ko waaw man de fii laa dëkk de sama tool de damaa ñëwoon tool rek waaye sama kër gi sëy ma de ma ne ko ndax xam nga yox naa Kumba Géey mu ne ko waaw am na naa Kumba Géey moo xam ne sëriwuma loolu sax muy moom daa man meer moom ci xol magam loolu ñu nee ko na ko sàkk sax bu baax a baax ko sàkk sax léegi nag xam nga ko ñoo xam ne Kumba Sylla ma ne Kumba Sylla de sama doomu ndey la kon nan koo gis ma ne ko waaw ma ne ko moom day ku taxaw alxuraan la de su man na fexe balaa faatu bor bu am fay ko bañ a yóbbaale bor bu faatoo day texe waaye faatu yóbbul bor aka koy jafeñ fii aka koy jafeñ moom ne ba ma jógee ak kër ca moom laa la jafal moo Kumba Sylla man mii dem naa ba ma jox ma ab complet ñetti morceau keroog it wax naa ko fàttali naa ko loolu ni ko ndax loolu moo wax mbaa fàtte wu suñu askan mu ne ma ne ko suñu ma ko alal ma ko kooku boo xam ne de mu ne wax na ma ko waaye booba yëg naa ni sama mag bu jigéen Fatou Thiam moo Kumba ñi ko jëkk a tabax foofu xaw ma ko jëkk a tabax sax ab terrasse te dégg naa alali Fatou Thiam moo nga ca lu mat fukki ni junne juróom loolu yàgg na de yàgg na yi ko centre fop tabax boobu kon bu fukki junne juróom boobu am na solo mu ko ca tabaxam boobee xaw ma nag fay na ko xaw ma ma ne ko sëñ ma Kumba fexeel ba lépp loo amee ci bor na nga ko fay na la jaral menaasu na nga ko fay mun ma incha allah rabbi waaye boobu laa ci bi ñu xam daal ginnaaw bi delluwaat ba mu jox ma ay yére sax mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Moodu Kan mu ne ko Moodu Kan day ñetti Moodu Kan a ngi fi de Moodu Kan bër ak Moodu Kan baay Souleymane Kan mu ko boobu la mu ne ko ak Moodu Kan ñu naa ko Moodu Kan xejj mu ne ko man de sëñ bi ni ko man de Moodu Kan mi ma lay wax maanaam ab commerçant la woon mu ne ko bàyyi Souleymane Kan bitig la yoroon mu ne ko waaw kay kooku lay wax toppatoo ko dellu ba ci njabootam meraasam daa am ay balance yu jotee su kenn balance su moo ko teel a jàll nañu ko fay mbaa jënd ay balance séddale ko njabootam ñu ko war doon ñu doon ñi ko xam ku ñu wax Maxet Gueye mu ne ko Maxet Gueye waaw mu ne ko moom magam
mag ya ñuy faat daa yóbbaale mer bu wate yi mer dañoo meroo ñoom ñaar ci wate ngalendu ak gursu am na xam ne gursu la ngalendu guur ak kii gursu xam nga gursu waaw ñoom ñaar ñoo doon wate mer ma doxoon seen diggante ca loola mu ni maxa di moom mooy war naa sàkk sax baax a baax a baax a baax a baax ndax moo bagab jool yi di am na fekk nañu mer moo xam ni mag ji ba ñu faatu daa yóbbaale mer mu war a watee lii di Moodu moom ko nekk waaye nag sant nag yàlla bu baax dëgg la di Moustapha Karim sëñ Bamba Xaadimu Rasuul bu fekkee ne gaa ñu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fii te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonk wuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne amal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foo féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom di seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na